Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. jërë ngeen jëf ami et fidèle internet Dakar Plus nuyu nañ leen bu baax a baax di kontaan ci saa su nekk rek ci jàkkaarloo bi comme ni ñu leen ko doon defalee boobu ba léegi umpale woo na ñu ngi ci koor gi ñu jàkkaarloo champion bi Alboury tey fekk ci ko fi nga xamante ni moom moo di koñam nar a xool naka la nar a woore ak nan lay préparé li nga xamante ni moom moo di dog bi Alboury nuyu naa la bàyyi nga doon mbokk internet yi. waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax di nuyu waa mbokk Dakar Plus yi di nuyu ñëpp di ñaan di baalu ñëpp àq Sénégalais yëpp di leen baal àq di leen ñaanal yàlla ci mois de Ramadan bi ñu nekk nga xam ne maanaam daanaka ñun ak suñu mbokk chrétiens yi ñoo ko bokk noonu la ko yàlla dogalee kon nag di ñaanal réew mi jàmm di ko ñaanal suñu bopp di ko ñaanal ñëpp waa diaspora bi weeru koor gi ñu nekk yàlla na di weeru yërmande yàlla na yàlla wàcce yërmande gu bare suñu réew defal ñu jàmm ci élection yi ñu jëm ki nga xam ne tamit moom la yàlla namm ci réew mi yàlla na ko fi yàlla teg mu gën ci ñun ñi nga xam ne sonn nañ te liñ ci jublu woon rek mooy mu baax ñu ngi def seen i campagne te lépp luñ ci jublu rek mooy yor réew mi defar réew mi ñi nga xam ne tamit yàlla joxu leen ko nañ continuer ci lancé bi ñu nekk di jàppale réew mi ndax kenn kese mënut a yor réew sénégalais yëpp nañu jàppale ñun tey ñi nga xam ne tëdd ci réew mi naan réew mi doxul di tëdd ba midi une heure nañ jàpp ne réew mi ngi dox de ñoom ñoo doxul waaw na nit ñëpp yeew ku ci nekk jàpp fi nga jàpp te jàpp ne yow yaa mën a doxal réew mi mais du benn président bi gën a nekk États-Unis bu ñëwoon maanaam di doxal te ñi ci nekk ci néeg yi génnuñ doxal ànd ak moom di dox dara du dox kon nag nañ jàpp ne réew mi ñun suñu réew la mënul dox sans population bi fii président mënul doxal dara président day proposer rek ñun ñooy appliquer voilà ak président bu mu mënti doon nañ jug jàppale ko suñu fukki loxo suñu bu jaaree ni ñu jaar ni ku ci nekk rek ci lieu bi boo xëyee nga jàpp ne yow mii yaa war a mën a doxal Sénégal nga doxal ko d'accord alors ñu Alboury tey ñu fekk la sa koñ nga nekk ci li nga xamante moom moo di café gi naka ngay dundee ak sa ay xarit li nga xamante moom moo di koor gi waaw tey ñu ngi nii ci café gi waaw comme ni ko ñëpp di defee rek booy wax dëgg yàlla ñu ngi nii ñoo nekk noonu ci ginnaaw depuis koor gi ba mu jàllee ba mu commencé ba léegi ñoom ni ngi leen gisee nii yoruñu dara léegi lan la ñuy defee xam ne ñoo gën a sonn sax ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox café gi d'accord ñoo gën a sonn ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox ndogu mais chaque jour ñu ngi mobilisé wu di boole seen i dërëm ak seen i juróom taxaw di màjjal mu jaral leen ko d'accord di wut pour di jàppale askan bi lii ci voilà ñoom ñu ngi chaque jour ñu ngi ci amul benn jour bu ñuy toog te duñ teg café gi amul benn jour bu ñuy toog te duñ jël jaamu yàlla jox leen ndox te yoruñu dara voilà kon ñoom ñu ngi góorgóorlu voilà di leen ñaanal yàlla ci lii ñu nekk nii yàlla kattanal leen dooleel leen ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy def ci Sénégal ndax foo tourné Sénégal koñ boo dugg rek booy jeunes yi koñ bi ñu ngi mobilisé wu di defar seen i café di defar seen i dute di defar seen i was di defar seen i boisson di defar seen i kii seen i mbuuroo ci tàndarma di ko jox jaamu yàlla kon nag wax dëgg yàlla geste bu nice la quoi à part li nga xamante ni moom moo di màjjal bi ak yu mel noonu da ngeen koy teg wala dafa am koo xamante ni bu koor gi dikkee da leen di jàppale ci affaire yi waaw c'est que problème bi nag kenn jàppale wuñu d'accord ñun ñooy jàppale suñu bopp début affaire yi bu mu commencé ñi joxe seen 3000 joxe ñi joxe seen 10 000 joxe ñu jël lépp boole ko am départ chaque jour nag des fois benn ku baax romb jëndal ñu café jëndal ñu wala jënd suukar jënd mais maanaam ñun ñooy jàppale suñu bopp voilà te ndimbal na ci fekk loxol borom di nuyu ñëpp ok lu am solo la mais Alboury nga nekk mbër ku ne xam ne ni mbër ak koor doon na loo xamante lu xaw a compliqué la naka ngay dundee koor gi ak làmb jeeg yooyu noonu waaw comme nañ ko daan dundee rek comme que koor gi moom amul kenn koo xam ne moo ñu ko digal du papaay kenn yàlla suñu borom li nga xam ne dara tëwul moo ñu ko digal kon nag te yàlla daf ñu koy indi pour ñu jaamu ko kon nag koor ci jaamu yàlla yi la bokk moo tax ñu koy sellal rek di woor di ndogu joxe ndogu di ko partager ak ñëpp comme ni nit ñi di wooree noonu la ñu wooree quoi alors kon yow bokkoo ci ñi nga xamante ni si dañuy xëdd tëdd yeewu ndogu wala ci catégorie boobu nga bokk damay def loolu sama yëf la maa ngi nuyu waa association xëdd tëdd yeewu ndogu bi yëpp voilà mais ñu ngi ci kawam daal koor gi daal maanaam ñu ngi ci kawam di ko woor ni mu waree daal d'accord alors entraînement yi naka la demee ak koor gi waaw entraînement yi bëccëg gi booy ñëw ci café gi nii jàppale gars yi segg beeg yooyu su guddi jotee nga ndogu ba pare dem entraînement après nga dallu
voilà ci loolu lañ ne. d'accord ana Awa Jinne mi ngi wóor wala wóorut. waaw non Awa Jinne Dia Ramadan ndax dañuy tënk seytaane yëpp. Awa Jinne seytaane la. dañ koy tënk weeru koor gi moom yàlla dogal na du sëy. d'accord mais Awa Jinne soo dogee war naa mën a ñëw wala. non instant bi Awa Jinne jinne la. seytaane la. Dia Ramadan futiha abwaabal janna wa sutiha abwaabal naar. dañuy tëj buntu àjjana. dañuy tëj buntu safara. tënk seytaane ak lépp loo xam ne maanaam ci lu bon ngay dox ñu tënk la voilà ñun ñëpp képp koo gis muy marché rek xamal ne ku baax la ñu baax ngay dox. Awa Jinne imbécile la daanaka day ñëw di def yoo xam ne mënu cee ñàkk. macha allah ñu ngi ci weeru koor daal di ko sellal. d'accord mais saar yi ngay tari nii yow fan nga ko jëlee. waaw non xam nga ñun tamit ay musulman lañu. ay jullit lañu dañoo xam nañu suñu diina. jàng nañu. dëgg la bañ war a jàng macha allah daal. d'accord alors Alboury si lan nga nekk moment biñ toll am nga combat wala ba léegi yaa ngi ci li nga xamante ne moom moo di chômage bi. waaw Alboury am na combat le 28 avril. di ci woo képp koo xam ne soutien Alboury nga rek da nga koy jàppale ci saayir wala ci baatin. di nuyu bu baax a baax Grand Médine gi nga xam ne fi laa juddoo yaroo fi màggee fi. fii laa fekk baax tamit fii la ma fekk. voilà di nuyu waa Grand Médine yëpp di nuyu autorités yi nekk Grand Médine ku ci mel ni Youssoufa Niang xam nga Ahmed Thiam Tidiane Diallo. bépp autorité bu nekk Grand Médine rek tey jàppale dëkk bi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu tamit Mbaye Diégui moom it ñu ngi koy président ASC Grand Médine ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ku ci mel ni ñëpp daal di nuyu ñëpp. voilà sama coach américain maa ngi koy bëggee bu baax a baax Lamine Diassé tamit Baye Fall bi maa ngi koy siyaar bu baax ay ñoom Kéba Dieng di nuyu Grand Médine yëpp surtout mafia yi surtout sama papa Baye Pël xam nga surtout waa banlieue 13 bi yëpp moom damay jël nuyoo bi rek jox ko mu tegal ma ko waa boobu Coor waa Café Gaag tegal ma ko ci mafia yëpp. noonu la demee nag. mais Alboury kan ngay dajeel ci làmb ji. kan ngay dajeel. waaw am naa la combat le 28 avril man ak Jacob Balde. Jacob Balde ok di wax gars yi nañu ma ñaanal bu baax a baax. Jacob Balde moom ngay dajeel bu Pikine lan ngay wax Jacob ci caméra bi pour que mu dégg ko mu bàyyi xel lu baax a baax li nga xamante ne moom moo di Alboury ci la nekk. waaw Jacob moom ñu ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal wér ba jouru combat ba am naa combat le 28 avril sama combat bi. kii moo ko décroché Makan Meng ñu ngi koy sant bu baax a baax ndax newoon naa fi bëgg combat gars yi bañ ma jël promoteur yi bari mënuñ ma tëgg léegi Makan mi jël engagement am tëggal maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko wax nag le 28 incha allah sama le 28 la maa ngi samay ginnaaw mbokk nekk samay ginnaaw dëkkandoo nekk samay ginnaaw xarit nekk samay ginnaaw frère voilà ñi nga gis ñii ñëpp. ñoom laay àndal sama premier combat ba sama dernier combat. maa ngi leen wax nag combat bi seen combat la nañ ci jàpp Jacob Balde daan ko jël bu rëy incha allah d'accord alors du ñu jàkkaarloo yow te laaju ñu la nag li nga xamante ne moom moo di combat Modou Lo ak ki nga xamante ne moom moo di Siteu taxaw na mais dafa bëri ay wax ak yi nga xamante ne moom moo di combine laak yu demee noonu naka nga jàngate loolu en tant que lutteur. di nuyu rek waa Parcelles tamit. 1 ba 26. d'accord ñun moom daanaka parcelle lañ bokk. di nuyu waa Diamaguène ñëpp. di nuyu mafia yëpp. di leen wax ne tamit combat Modou Lo Siteu. lu ñor la maanaam promoteur yi bëgg ko. xëccoo ko ba taxawal ko. kon nag ki nga xam ne moom mooy Modou Lo mi nga xam ne moom mooy suñu leader. ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam. Siteu tamit jàmbaar la guerrier la Baye Fall la jàmbaarte moo tax mu yegg si fii ba ci kaw bay bëre combat royal. kon nag na wane lam daan wane Modou Lo wane lam daan wane. macha allah di ñaanal Modou Lo. alors combine bi nga ci dégg en tant que mbër yow naka nga ko jàngatee. waaw loolu maanaam man moom gëwuma ko. d'accord ndax Modou du liggéey ci li mu liggéey ci làmb. ba dégg roi des arènes. téye ko ci loxoom. ay rakam ak ay Franc ak ay Gora Sock ak ay Garga 2
xam nga ñëpp nekk ci ginnaawam di ko dooleel mu jaral ñu chaque jour di entraîner ñëw ba jour bi mu naan day combine man pour man Modou ñàkk fayda googu nekkul ci moom quoi voilà alors Alboury ñu gën tuuti si lamb ji gisoon nañ nga dem ci li nga xamante ni moom moo di coupe d'Afrique ba foofu ca Côte d'Ivoire coow li bëri na ñu ne dañoo jël mbër yi yóbbu leen foofu ñuy feccakat def yoo xamante ni si mooy loolu supporter kese yóbbu leen foofu ana lan ngay wax si loolu waaw di sant yàlla rek loolu moom ñi mënul woon a dem rek ñi nga xam ne amuñu billet ñi nga xam ne mënuñu woon dem rek kay wax loolu voilà loolu comme que passé na daal nañu jublu ci nekk ci weeru koor gi te bu ñu paree ci koor gi incha allah après koor gi réew mi daal di daanu comme ni ko waykat bi waxee lan moo koy daaneel ñu jox ma Jacob way daanu incha allah après koor gi waaw réew Jacob daanu comme ni ko gars yi wax d'accord alors bu Siteu sa doomu ndey jëli naa ko fii ngeen sànnante fi ay pic nit ñi ne yéen ñaar da ngeen am problème réel boo xamante ni si dëggantaan yaay da ngeen a jote bëgg naa nag kan moo dul yaakaar bu Siteu du yaakaar bëgg naa nga leeral ko mbokk internet yi comme bu dee da ngeen jote dara nga wax ko ñëpp dégg waaw di sant yàlla bu baax a baax di nga wax ne Alboury dafa nekk mbër moo xam ne ñëpp a ko bëgg d'accord ma nekk fii nekk ci li ma war a nekk ba nit ñi fekk ma ci bëgg ma ci kon nag du ma wàcc loolu naan damay téysante wala may def dara bu Siteu mbër la di ko ñaanal yàlla combat bi mu jub yàlla may ko ci fekkee ak tal d'accord voilà ba li nga xam ne moom la war a bëre mu bëre ko mbër la man mbër laa nekkuma fi nag loolu ay détails la woon ay kaf la foo ree pour bégal nit ñi rek mais maag bu Siteu wax dëgg yàlla amuñu benn problème jotewoo leen dara non d'accord alors ki nga xamante ni moom moo di Wally Seck gis nañu benn acte boo xamante ni def na ko bu ñu jàkkaarloo en tant que sénégalais xam nga acte bu noobu la boo xam ne ñu bëri dañ ko jàppee loo xamante ni lu baax la mu jël lu toll ci 20 millions jox ko waa Ramadane nit ñi ni ko Wally Seck defati na la mu doon def lan ngay wax ci acte bu mel noonu waaw Wally Seck nag ndaanaan la wax dëgg yàlla lim nekk da koo doon te wax dëgg yàlla man bëggeewu ma ko ndax ay way d'accord Wally Seck bëggeewu ma ko ndax ay way dama ko bëgg rek ndax sénégalais la te wax dëgg yàlla porté na drapeau Sénégal bi fu ne te en même temps mi ngi dox ci li nga xam ne mooy social man nag Alboury Ndiaye man loolu laa bëggee Wally Seck voilà wax dëgg yàlla ku defee lii tamit dañ naan defati na rek ndax yàgg na ko def te bu ko defee def na ko fi mu ko war a def ndax ñi nga xam ne ñoo koy guddeel di ko bëccëgal fu mu munti dem tournée ñoom lay àndal bu yëkkatee ay milliards jox leen ko tamit maanaam dafa jël mbattu li delloo ko ci ndax la rek def li mu war a def alors son bu bees bi nga xamante ni génn na ko ñii jàpp ni affaire bi dafa daw yaram ñii jàpp ni que dafay tontu ay noonam nan nga ko jàppee yow en tant que sénégalais en tout cas daal son bi neex na déglu naa ko neex na xaw ma nag lu mu ci jublu mais neex na daw na yaram daal voilà si dem nga si man xaw ma lu mu jublu ci son bi Wally Seck xaw ma lu mu jublu ci son boobu waaye son bi en tout cas neex na daw na yaram ak ci lim jógee di ñaanal yaayam bi nga xam ne mooy yaay bo Mama Diaga ak Thione Seck ak Momi ñoom ñëpp yàlla xara leen aljana te moom mi fi nekk war a yeggali yoon bi yéen bi di oyof ci kawam loolu daal lañ koy ñaanal wasalaam alors lan ngay tàggatoo mbokku internet yi ak sa waa koñ loolu ni wax waaw di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp di gërëm sama gaay yëpp mafia bi ñoom Mori Cargo ngi nii champion bu mag la wax dëgg yàlla moom tamit mi ngi ci dëkk bi mais bàyyiwul dëkk bi wax dëgg yàlla mi ngi gëstu jeunesse bi nekk ci affaire yeeg lépp di nuyu Alaaji Camara mi sama mag la sama xarit la ay Fallou Ken ay Jawlaayeen xam nga gars yi ak yëpp a ngi nii ku lim da ngay juum gars yëpp a ngi nii daal di nuyu sama papa Baye Paul bu baax a baax moom wax dëgg yàlla ñun waa Géejawaay ni ñu amee seen liiru jaan mu nekk seen monument waa jàmm gën am ko ku ci nekk am ko da ngaa woo yaa ngi ko rek xanaa kooku danaa jàpp ñun Baye Paul mi mooy sunu monument quoi voilà di ko bëggee bu baax a baax dañuy wax onze billah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jarama maam Thierno Ibra Faty di bëgg sëñ Fall sunu wasila waaw di nuyu ñëpp di leen nuyu yéen waa site bi di leen baalu àq di nuyu Grand Médine kaw ba si suuf di bëgg ñëpp moom daa baax nii rek di wax ndax kenn du ñoom ndax lu yëngu lu nekk la ko yëngal ko ëpp doole du individuel ñi ay jàmbaar lañ jàmbaar si biir jàmbaar yi te jàmbaar day fonk jàmbaar bëgg jàmbaar rawatina nit ki booy daw ngir sa couleur dëkk da lay jaral lu nekk waaw du ay nii wala nii non couleur bi moo tax waaw moom mu nekk sama doom mu nekk ku ma jox cër comme ñëpp comme boo yëpp comme boo yëpp muy mbër bu suuf ba si kaw mais kii damaa teg jeexal dama ko koy dee. da ngaa teg jeexal ci moom. waaw damaa teg jeexal quoi. d'accord mbir la ni ma tegee jeexal. ma bëgg dëkk bi yëpp ñu teg si jeexal.
waaw xam ne maanaam nit bu nekkee si yoon. waaw da ngay ñëw lu dul accompagner ko jàppale ko si yoonam. dëgg la te xam naa ne su yàlla nanguwul lu muy maye si barke weeru koor bi. incha allah ak luñ koy digal. moom mu xam ko toog si damay dégg roi des arènes te dama koy am. ah bon. ndax tamit dëgg la ñun dañuy ñëw dañuy dem dañuy am fu ñuy gunge dañuy am fu ñuy yem. mais moom bu fonkee li mu war a fonk li ma koy wax. surtout combat bii nii dafa nekk combat bu ma amal importance. d'accord. combat bu ma ñor li tax ma di ko wax waxuma ñor si adversaire wala dara. mais dama ñor si mobilisation ak nit ñi génn. ay Diop 2 booy yi nii di bëre ay grand combat ay Siteu bu Ngor lan moo leen may loolu noonu. Grand Médine am na lépp. ginaaru kii la nu ñu koy tuddee te mu am tipp yi am nañ lu ne. ginaaru naat waaw ñun lépp ñuy supporté ñun parcelle. suñu jegewaale la Grand Yoff jàmm gën feneen ak feneen ñun amuñu sens interdit. kon ñun lan moo des pour Alboury ñëw taxaw jëli ji lu mu moom na gars yi di génn mobilisation bi. combat caatu piol bi dama bëgg gars yi génn. Tafa Mara dama bëgg gars yi génn. ndigal ñi ngi koy doxal combat dama bëgg gars yi génn. ndax Grand Médine fii ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. 100% bi mooy daw. soo laalee kenn laal nga keneen. te fii ñun gëmuñu leen lu dëkk bi moo ñu ñor. ay jàmbaar rek a fi nekk ay boo yu gëm seen bopp ay boo yu bëgg dara. Alboury ñu nekk si ginnaawam ñi mu war a dimbali kenn xamul nu mu toll. boo xoolee lii yëpp si ginnaawam la boot. muy Mori muy keneen muy égal kon dañuy wax ñi nga xamante ne ñoom la ñu yàlla bàyyi fii muy autorité yu nekk Grand Médine nañu génn di soutenir seeni doom dañuy toll si bis yoo xamante ne dañ si soxla yu bëri. nañ ñëw di ñu jàppale. Bay Jéeji président ASC Grand Médine moom dañ koy sant spécial ay Kéba Jéeju ay Lamine Dias ñooñu spécial lañ mais ñi nga xamante ne tamit dañoo nekk si politique muy ko si mel ni Youssoufa Niang Tidiane Diallo Ahmed Thiam nañuy gëstuwaat booy di leen yokk doole bu baax. loolu laa amoon si li may wax di ñaanal Grand Médine yàlla na fi yàlla def jàmm. amiin waay yàlla na fi yàlla dool sutura. amiin di ñaanal kii nag sama xol laa ko tibee waxuma ko ay turikaas de man dama waxantu. na ma gaay wuy si ñu jox ko lu mu moom ñu dégg daali. d'accord. na la gaay wuy si waaw na ma gaay wuy si. ok jox ko lu mu moom mu dégg daali il est temps jot na te combat bii ma jël li tax ma jël ko ba ñëpp naan baaxul ma ne baax na. li ma si jublu. du dara mooy gaay yi ni ñu génn ñu ñëw confirmer am ndam taxaw samp sunu nënd tey kii soo ko boole woon ak Tapha Tine kan moo naan jaaduwul. dafa nga ne bu kii ak Tapha Tine est-ce que loolu nekkul dansé ci moom. Tapha Tine non kan moo naan jaaduwul si adversaire de taille. waaw mun nañ bañ a wax ka jaaduwul de. mun nañ ko bañ a wax. waaw kon léegi lan moo tere moom mu yegg roi des arènes na gaa yi génn comme promoteur yi lu ñuy xool mu ngi fii mobilisation. fii la ëppee mais man dama bëgg gaa yëpp ñu génn. di wax lamb ji di ñëw. tuddee naa ko waa Grand Médine waa Parcelles Ahmed Konda tamit sama rak am na combat ay Talfa ay Ñang Baalo ñoo ñëpp c'est la famille am nañ bis di wax tamit baari Grand Yoff am na bis moom it ñu ngi koy waaj comme noonu di bëggee ñami di wax ñooñu tamit nañ ñëw ñu gën a soutenir di wax tamit ku si mel ni DG moom xam na fi may waxee moo tax ma ne bu ma xalaatee nee na Diallo du ma bàyyi. waaw da gars yi ñëw jàppale ñu. ok merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. di la remercier di bëgg sama doom nag. waaw di ko ñaanal di ñaanal mbër yi nekk Grand Médine yëpp. di leen ñaanal mbër yi nekk Grand Médine. maa ngi ñaanal ñëpp ndax ñun dara ñoruñu lu dul rouge blanc bi derbeeg deret bi ñun cuuju Grand Médine sax moo ñu gënal leneen. lépp lu ñu am fii lañ koy indi lu mu guddi fii lañ koy indi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di bëgg sama champion nag. kii mooy sama champion benn champion la am muy Mori Cargo ñëpp samay mbër lañ mais kii suma doom la ñeneen ñi sumay rakk lañ maa ngi bëgg ñëpp ñaanal Sénégal jàmm. merci ñu ngi lay remercier bu baax. ani Ngouda kan mooy Ngouda. waaw noonu la demee nag. Ngouda nag dafa nekk ci koñ bi. wax dëgg yàlla ñu juddandoo. yorondoo màggandoo. di artiste. kulu fadilin heure bu ne der da ngay sa xel day dem ci ndaanaan yu mag yi fi newoon. wax dëgg yàlla te dafa organiser benn sargal Alboury bu mag def ko la 4 mai après combat bi incha allah fële ca tropique voilà di si sargal Alboury bu ne der nag sa yaram sa xol day tooy te daa mën a way demal
te ñëw ndeysaan bàyyi buuna Alboury demal te ñëw waaw waaw ndeysaan jolof baa ngi nii macha allah Alboury sa yaay dala ñaanal sa baay dala gërëme waaw dundal ba say may di baawaane ku sa yaay ñaanal doo torox macha allah am nga ñaani bàyyi ndeysaan dundal ba say may di baawaan Alboury yaay demal te ñëw bàyyi buuna Alboury demal te ñëw waaw ay jolof baa ngi nii waaw waaw lool Alboury yaay demal te ñëw way naa la waa gaay lii mënut a ñàkk ba ñam barki sëñ Bamba dañoo sonn nag te ndogoguñu waaw koor gi daa metti bal bi dee d'accord mais jëmm ji dañu koo xamante ni barki Seexul Xadimul Mbàkke mu toll foo xamante ni ci ñun barki Modou Mama Samba Fall may wax sax daf ma yóbbu feneen ñu juddandoo màggandoo yarandoo defandoo lépp macha allah mais dañ ñaan 100% Zem 100% Grand Médine ndax ñun Grand Médine lañ am d'accord jëmm ji mën na maa seeda Baye Pël mi ndax muy sunu grand di sunu kilifa di sunu lépp barke Mame Cheikh Ibra Fall ñun lu ñu mënti mel tey ci àdduna ginnaaw yàlla à cause Grand Médine dina tax Zem ñu Grand Médine rek la ñu am ku ñuy bëgg nag ñu bëgg ndax Zem ku ñuy bàyyi ndax ñu bàyyi ndax Zem barke Modou Mama Samba Fall mais nag ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di bëggee ñëpp encore une fois di leen jox nag rendez-vous incha allah rabbi la 4 mai sargal Alboury merci barke Serigne Sall mu nekk bis boo dama ko yàgg a togg Badou wax leen ku na ba dégg sa séeri ay sama waa ji yaa ko jom ba ñaaw ay waay Boury ñëw na Alboury ñëw ay waay Boury ñëw na ay waay jolof baa ngi waaw waaw Boury ñëw na Alboury dañoo war a usi yàlla mooy borom jaam ñi xam nga ni sa yaay da la gërëm waa mais gars yi Baye Pël ngi nii di Grand Médine la dëkk mënul doon le 28 avril inchallah man ak Jacob Baldé buñ paree ci combat le 28 jëm le 4 mai inchallah thérapie ànd ak nguudo mais loolu ndam la le 28 di woo combat bi nag waa Ngéwél gi Fall sama ñi nga xam ne tëggal di ma yóbbu fu ne ndeysaan di leen woo ñoom Fallou Faye ay ñoom Khadim Faye ñëpp waaw di leen woo nañ leen dem ci ndogu la ama ñaama bi gàtt baaraam mën a jiro la ne la sedd mën a si toonu daf dara la fañ ko mu kate yaa Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.